nekk aussi membre bureau exécutif Pastef Touba nekk responsable fii ci marché maam bu Pastef fii ci marché maam Seynabou Ndiaye bii nga xam ne fi lañ ñëw tey ginnaaw bi ma rafetloo acte bi nga xam ne Pastef Touba def nañ ko ànd ak le directeur général des cadres de vie ñu ngi leen di jaajëfal ci acte bi nga xam ne def nañ ko muy ñëw fii ci marché maam Seynabou Ndiaye fekk suñu fi bale ko ci mbale moo xëy ni xam na ni samedi bu njëkk ci mois bu ne président de la république da koy woote ci Sénégal gépp di ko fi amal waaye fii ci Touba tamit Pastef Touba mosu cee des ginnaaw ànd ko ak cadre bi xam ngeen comme ni ko Baye Laat waxee sànq nga xam ne directeur général am na opération boo xam ne defaroon nañ ko fi tuddee woon ko Touba léppam daa war a set ñëwoon nañ bu njëkk boobu fii ci marché bi ba jëlee nañ matuwaay yëpp ba waroon ko fee def mbale mi lu jiitu woon tey yàlla dogal mooy ci ndox mu bari ma ba mujj ñu nga def ñëw tey di ko mottali tey boole ko ak journée bi président woote loolu lu am solo la loo xam ñu ngi leen ci jaajëf bu baax a baax marché bi nag bi ngeen fi ñëwee gis ngeen marché bi ni mu mel yaakaar naa aussi tamit c'est la première fois ñu def fi lu mel nii ci marché bi bañ ko sancee depuis 2022 ba léegi lii tey dafa mos a ñëw malgré état mosuñu taxaw ci lii waaye tamit parti politique tam mosu fee ñëw di fi def lu mel nii kon loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax waaye nga ñëw ci marché bu bari ay jafe-jafe tamit ndax yaakaar naa ñëw gi pour agsi fii rek problème bu rëy la ndax xam ne aw yoon amu kii ba maanaam boo jógee ca corniche ba kër Baylaat ba fii aw yoon amu fi gis nga yoon wi ni mel yoon wi dara baaxu yi ca marché bi li fi xëy di liggéey kenn xamu nu mu toll li fi xëy dugg ci ay oto li fi maanaam mën nga ni Sénégal marché bii mooy marché bi fi ëpp lu fi lujum di dugg ndax foo fi dégg fu ñuy béyee lujum ci Sénégal rek dina ñëw fii aussi itam sous réseau bi bu yaa boo dugg fii ci ginnaaw bi da nga fekk oto yi Maroc oto yi Mauritanie oto yi Mali oto yi gën a yëpp ñu ngi fi di fi indi bagage muy marché boo xam ne dafa am solo trop ca marché bi mën nañ 24 heures sur 24 day liggéey ndax marché bi 1 heure du matin la ñu commencé boo ñëwee marché day mel ni bëccëg day fees dell bagage li fi dugg ay centaine de auto camion ñoo fi dugg te bagage yi boo xëyee lépp day jeex ndax marché yi nekk ci dëkk bi yëpp fi la ñuy jëlee bagage marché boo fi tudd marché Ocass marché Darou Manane Guédé Madiana boo fi tudd rek 4 heures du matin 3 heures du matin la ñuy ñëw yëpp seen bagage dem jaayee ko ci marché bi kon marché bi marché bu am solo ci dëkk bi kon ñu ngi ciy tàllal loxo kilifa yi ñu gestu marché bi di ko commencé ci maire waaye la romb la nga xam ne même la nga xam ne maire mënu koo jot ñu ngi koy interpellé président de la république ak son premier ministre ak gouvernement bi yëpp ak ñi nga xam ne seen compétence mooy li jëm ci wàllu marché ñu leen ciy tàllal loxo rawatina directeur général cadre de vie ñu ngi koy tàllal loxo ci lii ñu dimbali waa marché bi am nañ jafe-jafe yu rëy yoo xam ne buñu accompagné woon waa marché bi yaakaar naa liñ bëgg ci Sénégal pour mu développé fii rek mën na ci lu bare ndax li fi xëy kenn xamu nu mu toll ca bu ñu leen jàppale woon ba teg leen ci conditions yu normal mën naa gën a jàppale seenu liggéey ci boobaa dina am solo lool kon nag journée bi comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax wax dëgg yàlla ndax mbale mi bari na mooy bari goo xamante ne si ñun mënuñu woon bu doon ñun dong mënuñu ci dara kon nag lii ngeen def tey ji dañ koy rafetlu bu baax a baax di sant Serigne Cheikh Thioro Mbacké coordonnateur Pastef Touba ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bi ak président organisation bu Pastef Touba si bi Mansour Faye moom it guddeeg bëccëg lu man lu ne def na ko ci ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant mboolem presse bi ak ñi nga xam ne ñëw nañu waa Pastef Touba bàyyiwuñ kenn waaye citoyen yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci marché bi waa marché bi ñi nga xam ne sax mën naa bëgguñu ci benn parti sax waaye bëgg marché bi xool marché bi fi la ñuy yëngoo bëgg avancement marché bi moo tax ñu fëtti ko ànd ak ñu liggéey bi ñoo ñam ñu ngi leen ci sant bu baax a baax xam ne defuñu ko ñun lii ñuy def defuñu ko ngir politique dëgg la Moustapha Gueye responsable politique la mais nag defuñu ko ngir politique taxu ñu ko def ko ndax yaakaar naa bu fekkee politique kese tax ñu koy def avant élection yi kon lañ ko doon leen def pour mën a am pour mën leen a am mais élection yi jàll na lépp jàll na bu ñëwee di ko def kon dañoo xool li nga xam ne nag soxlay askan wi la soxlay waa marché bi la ñëw ànd ci ak ñoom kon loolu ñu ngi sant mboolem président de la république ñu koy sant ak premier ministre ak gouvernement bi yëpp ak waa Pastef Touba ak citoyen yëpp ñu leen sant leen gërëm di sant Baye Laat mi nga xam ne moom la fi sëñ ko saywal moom it ñëwoon na fi moom Mansour bi ñoo ànd bi jékkee woon a ñëw tax jëlee nañu matuwaay yëpp comme ni nga ko wax ba liñ fa war a def lépp réglé woon nañu ko ba pare yàlla ñëw na ko dogalam ba loolu mujj na antuwaay kon tey ji bi ñëwee di ko mot tey ñi leen sant bu baax a baax rafetlu nañu bu baax a baax taxawaay waaw maa ngi tudd Abdoulaye Ngom nekk agent au ministère de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires waaye nekk ci direction boo xam ne c'est la direction générale du cadre de vie et de l'hygiène publique nekk ci liggéeykat yi waaye ñu dénk ma tamit pàcc bu am solo ci liggéey mi mooy l'ensemble des agents xëyu ndaw ñi du pôle ouest muy Dakar Thiès Diourbel le directeur général dénk ma ko mooy yore liggéey boobu di ko doxal ci zone boobu donc loolu daal mooy suñu taxaw. tey yéen a ngi ñëw di jàppale waa Pastef Touba wala waa Touba de manière générale. ci journée bi setal suñu réew.
naka ngeen ñëw bi ngeen ñëw nan ngeen ñëwee ci personnel ak ci matériel moo tax may wax. waaw donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm di féliciter ak encourager te rafetlu tamit te di leen yóbbante nuyoo ak sant ak ngërëmu directeur général cadre de vie ak hygiène publique bu ko joxee rek ministre bi joxe na ko le premier ministre joxe na ko le président de la république joxe na ko ndax waa Touba dañu am taxawaay ci wàllu set ak sellal dañu am pas-pas am pasteef te loolu dafa bokk ci taarixu Touba ndax noonu lañ leen yaree ngëm-ngëm boobu lañ am te loolu la ñuy jëf saa su ne loolu tax nag bi nga xamante ni nii Serigne Kosso Sène ñëw na ci direction générale mu saytu gis ne yu bëri jafe-jafe la te état mënul def lépp mu ne nag il faut ma lëkkaloog askan wi lëkkaloog kuréel yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci Touba pour xool nan la ñuy def ba li ñuy def ñu gën koo yokk mu gën a yaatu waaye mu gën a am njariñ gi askan wi loolu nag moo tax bi initiative bi ñëwee d'ailleurs moom sax moo njëkk a xalaat ne man kat Touba màggal gi passé na am na situation bu fa am naam am na organisation buy jël liggéey boobu mais man waxtaan naa kilifa yi ba ñu jox ma ndigal ne ma loolu nga xalaat muy Touba Set muy opération bu mag a mag boo xam ne fukki fan la ñu tàmbali ko yàlla def ñu am ci ñetti fan yuñ ci def inondation yi ñëw ñu war a jëmalaat priorité yi ci yeneen fànn mu ne nañ taaxeeru bii baa nag mu lancé ñu war a jëm ci édition 7e édition setal suñu réew nga xam ne ministère am moo koy organiser direction générale am moo ci jiitu ndax moo yore liggéey bi yëpp mu ne dama lancé opération setal suñu gox quartier yi gën a set yi gën a taaru yi gën a sell dañ leen di primer communauté Touba bi du ma wax rek GPS mais ñoom dañ ci lëkkaloog acteurs yëpp yi nekk ci marché bi ne man kat marché Soxna Seynabou Ndiaye bokk na ci marché bi gën a am solo ndax kat foofu la askan wi yëpp di daje Modou rappelé na ko léegi nee na sous région bi yëpp seen produit yi dafay ñëw marché Touba yëpp yi gën a mag fii la ñuy approvisionné kon nag mooy point centralu commerce bu Touba mu ne nag kon foofu laay njëkkee yàlla def nag GPS am taxawaay bu am solo ci set ak sellal mu ànd ak ñoom ci liggéey bi accompagner leen ni mu leen accompagner mooy lan mooy ginnaaw bi nga xam ne gis na ne ñoom am nañ takku ak cawarte dafa indi matériel bu am solo boo xam ne jébbal na leen ko mooy brouette pelle râteau ak yi nga xamante ne nii mooy engin lourd yi nga xam ne ñi moo war a def liggéey bi mu am yu mu ci toppatoo am ñoo xam ne wax na ko la Sonaget pour que ñu jéem leen jàppale kon en terme de logistique loolu lañ fiy jàppale en terme de moyens humains xëyu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi yëpp ñu ëpp une 60aine mu ne leen dem leen ngeen ànd ak waa GPS taaral marché bu am solo boobu nga xamante ne nii c'est le plus grand marché du Sénégal ñu taaral ko setal ko loolu nag su mënee nekk il faut ñu sant ak gërëm ci acteurs yi fi nekk moo xam GPS la waaye surtout commerçant yi ak seen comité de gestion bi ñu fi amee ndax ñëwoon nañ fi waxtaan ak ñoom ñu wax ñu seen i bëgg-bëgg wax ñu seen i préoccupation wax nan lañ leen bëgg ñu jàppale leen biñ ñëwee aussi noonu ñu tàmbali ko ñu fekk leen ci te loolu moo waral tey ñu ñëw fi jëmmal ko waaye jëmmal bi li ñuy wax tàmbali la rek ndax ku ne xam na ne marché bi tolluwaay bi ak ni mu mel ak ni mu bindoo laaj na yeneen taxawaay yoo xamante ne nii directeur général mi ngi ciy xalaat mi ngi ciy dox mi ngi ciy wax ànd koog ministre bi nga xam ne mooy le ministre Moussa Balla Fofana ba projet bi nga xamante ne nii bëgg nañ ko fi jëmbat suñu waxtaanee ak acteurs yi ba waxtaan wa àgg loolee dinañ ko woo presse bi woo acteurs yi waxtaan ak kilifa yi jébbal leen li ñu bëgg a def fii nga xamante ni mooy ci marché Mame Seynabou Ndiaye loolu ci tënk moo waral tànk yi ñu ngi leen di félicité di wax ne Touba nag dañu am sens am mérite président primé leen fukki nit yi nga xamante ne nii ñoom lañ doon primé ci mobilisation citoyenne ñu am ci kenn bëgg nañ aussi ci challenge bi ñu déclenché muy gox yi gën a set gox yi gën a taaru ñoom aussi ñu jël ci vraiment ñu primé leen loolu nag dama koy lancé la GPS lancé ko acteurs yi nekk Touba yëpp pour que le 7 bii di ñëw mooy suba ak période boobu yëpp ñu fexe ba Touba am ay quartiers yoo xamante ne nii dinañ leen wane ci set ak sellal ak ci taaru ngir loolu moo fi baax loolu lañ yàgg a taxawee merci beaucoup ok. voilà donc jërëjëf question boobu am na solo te dina tax nag ma ñëw a gën a yaatal ci li jokk a tax ñu gën fee ñëw mooy fexe ba lépp lu ñuy def rek ñu def ko ak askan wi nekk à la base de l'organisation
moo tax ñu déclenché programme bu am solo boo xam ne ci direction générale ñëw nañ fii Touba dem nañ Mbour dem nañ Ziguinchor ñu ngi Parcelles barki Dembo Ndiaye muy setal suñu gox muy ay comité yoo xamante ne nii acteurs yi nekk ci marché bi moo xam marché la bu dee commune acteurs yi nekk ci quartier yëpp ñoom la ñuy dajale pour que ñoom ñu saytu seen liggéey looloo tax Serigne Kosso Sène ne marché bi ngeen jëm ci Touba fexe leen ba waxtaan ak acteurs yi pour que comité setal suñu marché te d'habitude ñu tuddee ko setal suñu gox mais bu ñëwee ci marché setal suñu marché la ñu waxtaan ak acteurs yi bu ñu ñëwee dañuy identifier fi nga xam ne ak Sonaged war na ñëw liggéey def fa foofu point de regroupement normalisé xool jumtukaay yi mu war xool personnel bi fi war a nekk bu fekkee am na ci marché bi ñu lëkkaloo ko ak ñoom doter leen en moyen bu fekkee amu ci ñu waxtaan ak ñoom xool nan la commune bi préfet wala sous-préfet ak direction générale di def pour que loolu nga xam ne mooy jumtukaay boo xamante ni nii war nañ ko teg ci marché yi ngir marché yi set ak sellal ñu liggéey ko liggéey bu am solo loolu buñ noppee nii rek dañuy dem waxtaan ak acteurs yi xool nan lañ mën a def ba comité boobu mu samp fi bu fi sampoo ñu xool yiñ mën a aménager surtout parce que marché tamit comme ay nit dañ fay ñëw laaj na ay bërëb yoo xam ne féexlukaay la bërëb bu mel nii xam nga ku ko aménager woon ku ñëw di nga fi mën a xaar boo duggee ñëw def fi kii te loolu ci projet yi la war a bokk dinañ am foo xamante ni nii mbalit yi jaaykatu jën yi jaaykatu vraiment légumes yi ku ci nekk say déchets méngoowut ak moroomam bu ko defee ñu xool nan lañ koy defee organiser ko ba ku ci nekk ñuy gérer say déchets te du tilimal du yàq dara ci environnement marché bi loolu liggéey bu am solo la boo xam ne tey lay tàmbali ñu ànd kook Sonaged ànd kook la commune ànd kook la direction générale pour mën ko jëmal fii ak fan incha allah merci beaucoup. waaw maa ngi leen di fay cette info maa ngi nuyu Sénégal gépp di nuyu waa Touba man maa ngi tudd Mame Serigne Fall nekk coordinateur Pastef ci dëkk bu ñuy wax Santander. Santander mi ngi nekk ci nooru Espagne donc boo demee Espagne ci nord bi fa am fu ñuy wax Bilbao am Santander donc foofu laay milité quoi. waaw xam nga en tant que citoyen ak foo mën a bokk rek même boo bokkee beneen boor ci politique ak lu mën a doon le fait que le président de la république woote lu mel nii mu nekk loo xam ne si nii dafay jëm ci citoyenneté comme ni nga ko waxee jëm ci itam patriotisme damay jàpp ne appel boobu ñëpp dañ cee war a wuy si ndax c'est un appel patriotique donc le fait que nga nekk patriote rek te bu ñu nee patriote nag sens bi gën a yaatu ñu bari nañu ko déggee bu ma nee patriote maa ngi ci jublu rek képp ku bëgg réew mi kon yaakaar naa ne bu ñu wootee lu jëm ci set setal patriotiquement da ngaa war a ñëw jàpp ci loolu ak foo mën a nekk loolu mooy suñu tànk fii ndax appel bi non seulement day appelu président de la république mais it appelu l'islam la ndax set moom ku ne xam na ne dafa bokk ci doomu aadama ndax set mooy tax environnement bi dafa war a set nit ñi war a set fii ñi nekk itam aussi set rawatina foo boo ñëwee fu mel nii nga xam ne am marché la ñu fay duggee dafa consommer li fi jógee lépp ci biir yi la jëmaat kon foofu moom yaakaar naa ne bu ñu wax set foofaa ca raw donc kon yaakaar naa ne non seulement dañoo war a ñëw waaye dañoo war a sensibiliser ñi fi nekk aussi ci ñuy gën a set di bàyyi xel bu baax a baax ne li ñu yor ci doomu aadama la jëmaat muy wàllu lekk donc kon dañoo jàpp ne daal ñëw gi moom mënta ñàkk comme ni ma ko waxee muy benn appel boo xam ne président de la république moo ko woote beneen bi di l'islam beneen bi ci des di borom dëkk bi muy Serigne Touba dëkkam bi set la fi bëgg boo demee ci Matlabul Fawzayni ci yem cay ñaan loolu daf cay bokk donc kon jàpp naa ne kon képp ku fi yeewoo bu ñu wootee bis bu mel nii waroo xool naan ñii fa nekk wala ñëlee fa nekk li nga war rek mooy jóg dem bokk ci liggéey ba ndax boo ko defee yaa ngi liggéeyal sëriñ bi yaa ngi liggéeyal sam réew waaye aussi yaa ngi def li tam ak citoyenneté daal. déedéet xam nga tey boo gisee ñu ñëw ci marché bi dafa bokk ci marché yi nga xam ne si nii fii non seulement ci Touba waaye ci région de département de Mbacké mën naa wax ne mooy marché bi fi gën a mag bëri na looy fekk ci yeneen marché yi fii lay jógee dem foofu donc marché boo xam ne si ni nag da ngay wax ne point focal la c'est-à-dire que foofu lépp di daje doog faa jógee di dem ci yeneen da ngay gis ne foofu symbole la donc comme fu symbolique la moo tax ñu ñëw fii tey liggéey bu bari dafay nekk voilà nga xam ne si ni moom boo ko gañee rek daanaka leneen li ci des lay daal di yomb moo tax ñu tàmbali fii tey waaye nag yeneen ci des yëpp danañ fa dem incha allah.
waaw message bi may lancé rek mooy bi président de la république woote te mooy set di soññaan ñëpp rek ci ñu gën a set wax dëgg yàlla bale baax na waaye fexe ba bañ a taqal itam moo gën maanaam fexe ba nit ñi li ñuy dajale ci mbalit li ñu am ci mbalit ñu di ko dajale di wut foo xam ne bu ñu ko fa defee bu ëllëgee bu nit ñi ñëwee di ko tonni day yomb ci ñoom voilà loolu te it seen njariñ la ndax set gi day baax ci sa wér-gu-yaram ja baax na ci sa santé baax ci environnement bi baax ci écosystème bi donc kon bu ñu xamee loolu rek jàpp naa ne ñoom seen bopp seen intérêt la ñu jàppale ñu ci li nga xam ne si ni moo ñu tax a jóg muy set waa kay jërë ngeen jëf ñu ngi leen nuyu di nuyu waa 7info di rafetlu itam seen liggéey wax dëgg yàlla ndax à chaque fois ñu def liggéey yu mel nii da ngeen fa ñëw génne ko wan ko waa àdduna bi ba tax ñeneen man cee jàngatee ñeneen man ci itam roy kon yaakaar naa ne loolu liggéey bu am solo la boo xam ne si ni ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal di woo Sénégal gépp ci liggéey yu mel nii ñu jàpp ci bu baax a baax jërë ngeen jëf